démb nag xam naa ne nag di ñàkk rek sa waay dañoo gis mu jël ñu wax ak Franc war a tey mu lox jëw si biir nit ñi pour ma jëlaat na ndax coow li nag yaakaar naa instant yi Alioune Seye ak Franc gaa yi ngay coow ma nga war bëccee ak contentement jàkkaarloo man lay ziar waaw maa ngi lay ziar Serigne di nuyu Bamba Thiam tey sama doom ndey di jox seen wàccuwaay bu baax di ñaan suñu doon defal leen dof ak tey siir di nuyu Diarra sama xarit Diarra dafa yor di yàlla mu ngi leen di nuyu saykat di am contentement ak di saykat di seen bi saykat ko ñaan suñu doon defal leen dof ak tey siir di ñaan yàlla di ko jëriñ ay waajur ak say di sant yàlla ci seen bu baax a baax di santaat sama ñaari waajur di wax alhamdulilah rabbil alamin sama grand Lirou Diane di nuyu waa écurie Walo bi yëpp di nuyu suñu président écurie Pape Mbaye suñu coach si roon di nuyu ñëpp rek képp kuy safa Alioune Seye numéro 2 maa lay bëgg di la kontaan. lan ngay wax ci bisu Dieye Sène bi yaakaar naa moo xewle di promoteur lamb waaye ñu fi lamb yëpp bàyyi seen ay activité daal di ko teew si biir bis mu jël tur bi nag daal di ko tuddee waaw bisu Dieye Sène bi xanaa di am contentement ak mbégte rek di wax alhamdulilah rabbil alamin waaw di sant yàlla bu baax di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko gën koo wéral xam nga bébé bi suñu borom def ko mag mu am diine am lislaam mag mu tekki ba mën a teral ay waajuram ci barke Seydina Ahmed loolu lañ koy ñaanal waaw ñu ko ñaanal bu baax a baax ndax Dieye si ñun la bokk comme ni ma ko waxee rek ñoo bokk Géejawaay mu nekk suma mag ba pare ñu bokk Daaru Salaam waaw ndax li mu nekk si man dafa bëri kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm sutura tawfeex waaw am taalibe gi moom taalibe waaw jël Serigne Touba rek boolewu koog dara loolu moo gën a neex si Dieye Sène rawatina nag ñu bokk Daaru Salaam te man xam ne ku ne Daaru Salaam moom boo duggee fa nga may fekk ma ne faax toog moo tax loolu moo gën a neex ci moom ak yëg doomu aadama waaw. question bi nag maa la ko ñemee posé mais bu la koy posé nag damay pousse Soxna Diarra réew mi ñëpp ñu ngi waxtaan fas yéene def coalition ànd Alioune Seye am solo. waaw incha allah gannaaw ma sant yàlla julli si yéen bi ma sant sama ñaari waajur sonn naa lool gauche ak droite journaliste yeeg mbër yeeg communicateur yeeg ñëpp fu ma tourné sëy du ragal lu jot yàlla def ko léegi rek incha allah dans 1 mois incha allah maa ko joxe ultimatum 1 mois ah kii nu mu tuddati Fama sama séeréer bi. Fama lii la ngeen may mu takk ñett ah Fama lii la ngeen jox mu takk ñett loolu lépp daa bàyyi si loxo Lirou lépp laa bàyyi si loxo Lirou ci kattanu yàlla waaw ah Lirou mais père li demande sociale la waaw demande sociale moo tax nangul naa leen ko wax dëgg yàlla luñ ko bëgg na maa leen ko gën a bëgg ndax instant bii nii wax dëgg sonn nga de waaw sonn naa lool mais nag sant yàlla quoi lu jot yàlla def ko mais maa ngi ci projet yi nag léegi incha allah ci kattanu yàlla waaw nee nañ bu ñu jaaxle ñii demandé yëpp nee nañ bu ñu jaaxle maa ngi ci waaw maa ngi ci waaw sori naa lool sax xuus naa ba ci baat ñu ni xel dal dafa yàgg na daa jox na premier cadeau ana jox nga premier cadeau ko lu jaar premier cadeau mais Serigne en tout cas daal xuus naa ba ci baat daal laa leen mën a wax waaw instant bii moom bëgg bëre bañ bëre bu daal bëre force bu mel ne Moussa de waaw ndax gaal gaa ngi fi pour naa yaa ngi fi Moussa de bu mel ne moom Moussa sonn na lool non sama jëriñ boobu Bamba maa ngi koy siyaar moom tamit waaw ñoo bokk jàngoro moom it nee na moom sonn na lool waaye nag lu jot yàlla def ko nag dëgg la nag gars yi da ngay bëgg di yéene nag mais suñu borom mooy sotti macha allah waaw lu ko gars yi bëgg ñoo leen ko gën a bëgg fuuf macha allah waaw macha allah coono nag bëri na yaakaar naa démb jël naa la émission ñu waxtaan ba dugg si Alioune Seye Franc nga ni mën nga si Franc lu kenn mënu si moom waaw gars yi nag nee na lamb ñibbi la parcelle coow Alioune Seye Franc doo dundee di waaw non lamb ñibbi la parcelle loolu dañ leen koy mën a nangul ndax ñu ngi def seen i preuve nag dëgg neexul man moom sa waay kuy wër ko ñaan boo gis sag may séene rek may teggi lamb bu ñu nee ñibbi la parcelle mën nañ koo nangu ndax ci dynamique bi ñu nekk ci booloo bi ñu nekk ci bokk ndey ak baay bi ñu nekk ci jàppalante bi ñu nekk ci dimbalante bi ñu nekk loolu mën nañ koo nangu mais nag duñ leen ko bàyyeel duñ leen bàyyi ak lamb ji de non luñ ci mën moom mooy li may wax mayo France jiitu woon ci man laa wax nii di jaar ci gars yi yëpp te ba ma koy wax boobu yëpp xewul bëreegul ak Bombardier bëreegul ak Ama Baldé ma ne dañ ma ko jox ma wane ko barki maam Serigne liiru jaara ngay poussé nii waaye maasale kuy xaru ak maasale kuy xaru sëñ bi ma ne Franc bu dëkkul Dakar la barki Serigne Touba laa lay wax nii maa mën ci Franc lu kenn mënul ci moom laa la wax yaa ko bi sa parcelle ma koy daan ba xam ko nga naan ma fii la xarit jaar yow sëñ da ngaa baax rek Serigne yow coolee fi nekk rek Serigne maa fa nekk rek nga ne waaye seetaan naa ko man dew moom gën a fii laa nekkoon fii ci réew mi seetaan ko en live gis naa ko champion la ndaanaan la benn la ah su ñu mbëree maag moom du ñu yegg foofu
barki maam Cheikh Rafal duñ jégg foofu ah non cin bokkul safin cin ba ci nekk na muy safee ama champion la ndaanaan la parce que coalition bi de. ah coalition bi la tas nag. coalition la ba pare di laaj génn gu màgget. yow seetaan nga yow génn gu màgget gi lay laaj de. yéen a ngi wax génn gu màgget. génn gu màgget bi si géej la. yàlla seytaan nga nag lii di jaar di wax mooy moom moo di. nee na kii la solo rek. ay waxi làmb la rek gaynde gi moom ku xam ndax màgget nag màggetul su téyentee ci biir géer yi nga xam ndax gaynde gu màgget loolu gaynde màgget la wala kay champion la ndaanaan la mais loolu ay waxi làmb la rek dañ ko koy nangul nag wax dëgg yàlla waaw wax nit màgget na te fekk na màggetul loolu ay wax la rek mais nee na képp ku ko daan bu ko daanoon mbaa nga daanoon Modou Lo pare nee na pare la xam ne franc yi tam. waaw non loolu yëpp ci làmb la rek yow c'est normal Bati nga waxee noonu maa ngi koy nuyu sama jëriñ boobu mais c'est normal bàyyi fi liiru jaan bàyyi fi kenn kan non liir moom dina ko teg ni tegee waaw ci liiru yàlla bëriwul géej waaye du fi bëriwaat ak keneen ku dul moom Batika laa wax non liiru bëriwul liiru moom bëriwul. moom Batika ah Batika moo ngi liiru liiru moom mën Batika liiru moom mën Batika mais père en vrai dire est-ce que franc mën nga si moom dara qualité yi nekk si franc est-ce que mu ngi si Alioune Seye 2 en vrai dire quoi ñu waxtaan. barki maam Cheikh Rafal laa lay wax nii ak laax gi ma xéwloo fii nii yàlla ma reeka yemal xiyam ma ne la franc mën naa ci moom lu kenn mënul ci moom laa lay wax nii su ma ko waxee nag amaana mën nañoo jàpp na maa bëgg wax di wax rek mais wallaay li muy wax ni ma koo gëm te sëriñ képp kuy dund làmb war ngaa xam ne man am naa qualité yu mën a daan ku dul franc bilaay wallaay da nga gis moom ay fay yu gars yi gisul wala. ah da nga gis moom ay fay yu gars yi gisul. waaw lu bëree bëri yoo xam ne am naa saafaraam barki Serigne Mbamba bilaay wallaay wax ma lay caaxaan de te Iboric lay faj de Iboric. moo yow doo ma bàyyi yow man ma ram booy ñi fi woo ñi fi jaar ñëpp leen la noor. dama dégg mu ne la cin bokk safin cin ba ci nekk na muy safin cin bu bokkoon safin doo ma yekkal du ma la yekkal nga ne maa ko dàq bëri 1400 fois barki Seydina wax ma lay caaxaan non xeex bi moom dañ